قلبي لو فينا بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ngir mbir jekk rafet yomb day fekk waxtaan jiitu ko. li arab di wax alxiwaar, tubaab di ko wax jolog, mooy waxtaan ak diisoo. mënta ñàkk ci mbir muñ bëgg mu sotti mu nekk benn mu njëkk di jur njariñ te coow du ci am, wala coow jiitu ko ñu dem ba ñàkk pexe ne nañ ko lijjantee waxtaan. mbir moom mën a doon bu ko téeméeri nit bokkee mën naa am téeméeri gis-gis, waaye ngir lëkkale ko ba mu doon benn waxtaan rek moo ko man. moo tax fukki fan ci weeru octobre bii ñu nekk dëppook dibéer ñu woote daje moo xam ne dañ koy woote fii ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk Pikine. dara waralu ko nag lu dul liggéeyu Xelcom bu mag bi nga xam ne sëriñ bi dañu koo terale teg ko ci sun loxo ñun dongay tarbiya yëpp, ñu bokk ko soppe yëpp, doon lu rëy lu yaatu. fokk ñu daje waxtaane ko, xool nuñ koy waajale ci man-man ak buñ demee wan yoon lañ koy jaare ba mu sotti lépp dëppook bëgguk sëriñ bi. moo tax ñu bëgg 10 heures ci suba fekk fa jëwriñ yi ak képp koo xam ne yor ngab dal ngir ñu mën koo waxtaanu sottante xalaat. buñ demee ba 17 heures nag dañuy def waxtaan boo xam ne fédération bi lay doon. boobu nag bu itteel la boo xam ne li ñuy soññi ñëpp mooy bu kenn am daara ci bis boobu, ñun ñëpp nañ fa daje. rawante nag ñi jiitey daara ak dayira ak ñi nga xam ne dañoo jiitey mbooloo. buñ ñëwee ñun ñëpp ñu waxtaane ko noo xam ne ku nekk dana am luñ la jox ba buñ ca àggee loolu yomb lool ci ñun. gis nga bu doon nit yi tubaab yi royu ñu ci ñoom sax, waaye boo gisee ñuy amal ay séminaire ci barab def ci xaalis bu bari, dara warulu ko rek lu dul lu ñuy jub bëgg a xool nu ñuy def ba buñ ca àggee mu jag. comme ñoom ci diine la ñuy roye nag, mbooloo mu tel ni ñoom war nañuy waaj ci waxtaan, jokkalante xalaat, tegum nos boo xam ne lépp luñ jub buñ ca àggee rek loolu ñu am ci yoon. kon ñu ngi ci woo ñëpp nag fédération bii nga xam ne sëñ Xaadim Gueye moo ko jiite ak sëriñ Alaaji Kan ñoo ci woo ñëpp. ñi ko aaye tey mooy waa Ndindi ñi nga xam ne ci njiitul sëriñ Bàcc Gueye ak sëriñ Xaadim Diop. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.